Jeff, yéen ñi top suñu sen bi di Buzz Total TV di leen wax way leen di abonné té partager té like vidéo yi bu baaxa baax. A préfet autorisé na yewi askan wi saga meeting biñ bëggona def fa la sa téré ak APS préfet autorisé nako. Pam Malick Ndour mom ma ngay xamlé sonnes bi naan leen ñew leen dem baaré li nga xamanté sé ma dorul ni Ousmane Sonko ku ñonam ban baña jall. Président Macky Sall yi vin yi delono coupe ñom ñep sant na leen gërem na leen kenn ku ne mu jox la nak am lu ngi doon u toll ci 10 millions ki di président Macky Sall lolé la def ci du vin yi xamantene ci ne ño gagné coupe lolé la président Macky Sall la def gey dani mom batay bayiwul ki nga xamantene ci na modi Mansour Faye mu xamal naka nak ya luubal suñu 90 milliards yi xamantene ci ne yaaka luubal buga naka batay teggiwul tankam manka ref rek markas ala kilote dik xamal ka naka nak so beugé mu leer convoqué len ma wala nga andi ay preuf lu wané yow jëlo dara lol lan len fén lon ci xibar way len tay abonné tay partager tay like vidéo yi bu baaxa baax.